Ousmane Sonko ngane man dangin la wa man Ousmane sama dangin jar la sama dangin jar la Ousmane dangin bi mo taxone nga dem en plein couvre-feu jabar yegul ya yegul dom yegul ñew fekki suko diko doutal ci luko neexul diko watro say ciok ci luko neexul la jël say jabar la la wax senegalais la den jabaru sonko yi ndax tatam yi amuñu rew yu ndaw buma wax lo nak te buma taxa décoller wokam terce suite bo tax suma la waxe décoller wokam la la wax suma jitto suma wax ji suma ci dougalé wokam xam nga lumay wax tax da am ñuma doon bëggoon di protéger bo ba légui mais gis na la yow do nit buma wax lo te boma wax lo te suma génné dootul bax ci yow yag nga japp ay xalé yu ndaw la wax di leen def lo lo xam des choses yo xam pas catholique du man kessa te buma wax lo ndax am na ñu bari yo xam dama leen doon protéger comme wax la te gassa gassa lañ ci woté dinañ la ci wuy ci ba mu ma tek doto mala may ter ban bi nga don domou kharam bi nga don yow tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamantene mo la def ki nga don tay yow Ousmane yow mala kéré yow tu m'as utilisé pour am li nga bëgg yow man té fa charge mo demande est-ce que ki xamul won né man tôt ou tard dina ko porter plainte pour me victimiser wax lu moy wax ne mom la c'est un complot légui yow bay nga comploteur yi nga don wax ne ñoma ñoo la comploter légui man ngay attaquer bay nga ñoon yépp légui ci man nga né barké fapes bes bo génn téra la wax dé wax man ma génn wax dootuma la may victime virgule dootuma la ko may sa tati nañ wax bu féké ne sa tati yow amuñu ay réew yu ndaw xawma ndax légui ndax mag nañ ndax xaw ba ay réew yu ndaw ay traiteur yu ndaw la amul sa tati ak say tati ñuur yow sa yo genn tay wax ma genn wax dootuma la may virgule ne nga gassa gassal